li ci biir, li ci biir di programme buñ leen indil ci Gambia Radio and Television Service. Li ci biir di programme boo xam ne mooy génne lépp ci biir. Dama wax ne li nëbbu ak li feeñ ñëpp la ñuy wane. Sa ngëndam tan xel nga bugg a ku la ko fajal ñëwal fii. Dama wax ne dinañ seet seen xol li fay xasan ñu wokkal leen ko. Ñu leen kon wokkalee seet ko faj ko. Seet li nga xam ne mooy jafe-jafe bi ñu àgg ba ca biir defal ko ba mu rafet. Li ci biir dee leen koy seetaan. Samedi bu nekk fukki waxtook benn ci suba li ci biir lépp nga ci biir li ci biir utu li ci biir seet li ci biir génne li ci biir. Assalaamualeykum mbokki Gambia, ñu ngi toogati fii ci seen programme li ci biir. Li ci biir nag di leen ñaanal jàmm, di ñaanal bépp doomu aadama jàmm. Li ci biir daal balaa muy door dafay ñaan jàmm, ndax ni ma ko waxee rek comme jàmm ci la yépp xaj na ñu ñaan jàmm. Yalla yàlla def jàmm ci bunti kër yi, def jàmm ci xol yi, def jàmm ci dëkkandoor yi, waaye def jàmm ci njaboot gi. Yàlla mi am jàmm daal, yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem doomu aadama. Di nuyu nag suñ président bi Adama Baro, di ko ñaanal jàmm ju bare bare. Yàlla na ko yàlla dooleel ci daraja yonent bi. Di nuyu nag Imam Ratif, di Thierno Aliou Maska Kapolo, di la ñaanal daal foo gémin yàlla na ko yàlla barkeel. Lépp lay ñaan rek yàlla na ci yàlla def barke ci daraja yonent bi. Yaa ngi dox lu baax, di wax lu baax, di defar. Yàlla mi nga xam ne mooy jàppale, yàlla la yàlla jàppale, yàlla kulluxum koo àndal. Di ñaanal bisob Mendi nga xam ne mooy bisobu réew mi, di ko ñaanal moom itamit yàlla na ko yàlla jàppale ci daraja yonent bi. Yàlla daal mi nga xam ne mooy dimbali doomu aadama, yàlla na yàlla dimbali. Yàlla mi nga xam ne ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu yàlla may jàmm. Li ci biir nag ñëw na tey ci waxtaan. Waxtaan boo xam ne li ci biir daf ko bëgg a yëkkati. Dinaay wax ne lépp loo xam ne li ci biir wax na ko rek lu mu gis la, lu mu teg bëtam la, lu mu dund la. Waaye mu am gis-gis yoo xam ne dafa ñaaw, am gis-gis yoo xam ne rafetul, am déggin yoo xam ne rafetul, am dëkkin yoo xam ne rafetul, am nekkin yoo xam ne yi ñaaw na. Li ci biir nag gannaaw bu dafa nekk seen programme boo xam ne dafay jóg rek di yete. Ba tey rek ma baamtuwaat li nga xam ne dinaa koy wax, ne du ñoo fi gën a mun a wax, dàquñ fi wax, ëpp ñu xel nit ñi. Waaye nag gannaaw bu ku ne yàlla daf la defal métier, mu am bénc boo xam ne moom la yàlla booleel nga di ko def. Te ñun yàlla boole ñu ak wax, muy wax ci télé yi, di wax ci rajo yi. Loolu la ñu yàlla baaxee. Ñu fas yéene di ci wax nag lu rafet, di ci dox lu rafet, di ci def lu rafet, ba gannaaw ba yàlla rek ba nga xamee ni lii la teg ci suñu kaw. Te wax dëgg neex yàlla ñu yaakaar ne war nañ ci mun a dox, war cee wax lépp loo xam ne lii dafay rafetal te dafay defar. Ñuy ñaan nag toujours ni ñu koy waxee, ngeen di ñu dëgloo xel rek. Nit kuy wax ku ne boo ko dëgloo xel, la muy wax di nga ko dégg, te boo ko déggee dina am loo ci mun a def. Boo ko déggee dina am lu mu la mun a jëriñ. Boo ko déggee di nga am loo ci mun a tàntaar. Waaye nit boo ko déggee xol, la muy wax doo ci xam dara, li muy wax doo ko dégg, ndax li muy wax dafay doon loo xam ne lii du la saf. Waaye nag gannaaw bu ñoo dëkkee réew mi te dañuy waxtaan rek di yeete, ñu ñaan yàlla ngeen dëkkloo ñu xel ñu waxtaan. Naan niñ leen di wax amaana sax ñun meluñu noonu, waaye nag xam nañ ne daal mel ko mooy li gën a neex yàlla, mel ko mooy li nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bugga, mel ko mooy li nga xam ne sax moom la Jesus Christ bugga. Ba tax na buñ ko melut nag, wax dëgg neex yàlla bugga nañ yéen ngeen mel ko. Ndax olof dinaay wax ne naa bon na ñëpp bon, loolu fa la bon em. Naa bon kañ nañu baax baax, ma des ak suma bon. Tey seet naka laay def ba yàlla génne ma ci, moo gën na nga ne naa bon na ñëpp bon. Gannaaw bu nag ñun meluñu nii ñuy wax, dañuy ñaan yàlla yéen ngeen mel noonu. Ndax mel ko daal li ma la wax mooy li gën ci yow fii te mooy li gën ci yow fële. Kon ñu ngi ñaan yàlla na ngeen ko mel. Li ci biir nag tey dafa jóg di waxtaan
ci affaire ñi ay nit yu bok wajur mu melni nit ño xamne dañ bok ndey bok bay wala ila ñu bok ndey wala ila ñu bok bay mu don dal lo xamne fa la family am fa la mbok am mbok mu ngi am ci ndey ak bay mbok mu ngi am ci ndey rek mbok mu ngi am ci bay rek yak nit yena bok ndey ak bay fa la mbok yam waye yak nita bok ben ndey billahi fa la mbok yam waye mak diw ño bok ben bay mbok passé wuko ci ñett yoy nak lañu fasiyene waxtaan ñi bok ndey ak bay ñi bok ndey rek ak ñi bok bay rek muy lo xamne dañ ko gis ci rew mi di ci dund yek ko xam ko gis mu ñaaw lol muy lan ño xamne dañ bok sen ndey ak sen bay te jubo wuñ ño xamne dañ bok sen ben ndey te jubo wuñ ño xamne dañ bok sen ben bay te jubo wuñ ñu jikka ñew ci nga xamne ño bok ndey ak bay ngeen bok ben bir ben geñu yeen ñaar ngeen ne jubo wu len jubo di ku bi dem ba ci lan so toge ki mag bu waxe ci rakam nga xeb rakam bañ rakam doto ko sop bo toge ci rak mu wax ci mag nga xeb mag doto ko buga doto buga wax ak mom ndax lan kaddu yu ñaaw yi nga xamne magang koy yëkëti diko tek ci ko rakam ak kaddu yu ñaaw yi nga xamne rakam koy yëkëti diko tek ci magam mu don lu yéme don lu doy war don lo xamne li jaxal na ma ta jaxal na kulluhum ku bax xamna sax naam jaxal na yalla suñu borom biñu sak ndax nak man dama lan deg sax ñu ne ñaka jubo ci nit ak dekk ndoram rek wala ci nit ko bokkol koñ rek ngeen ñaka jubo ñu ne tank bo len sekki tank bobu haram na sax nit ci tek tankam rawati na ñu ne bo len deme sax ba genn aduna te jubo wu len yalla neena dina len yobu safara du suma wax nak wax yalla la te dekk ndor rek wala ko xamne da ngeen bokk koñ rek ñu dem nak ba ci kan ko xamne da ngeen bokk tudde ci ben bir juddo ndor ci ben keur yaro ndo ci ben keur magandor ci ben keur ngeen do len tibante tank da ngeen di tibante tank ngeen dem banan suma deye sax bu fa taxaw mu na la yoy buma deye bu fa taxaw su fekke ne won sax ben tokhi ndox mo dess ci aduna pour ma deye buma ko jox boko yore buma ko jox Allah akbar li reyna li ñaawna li yemena doyna war liko tax nak barina li tax lolu ci bir keur yi barina ben nak amna ci buñu ragne itam setlu ko moy lan yaay yi nga xamne ño jur dom yi ndax yaay yi amna lo xamne li responsibility bo reuy bo xamne bi ñom yenu nañ ko ci nda nak nga jur sa dom ñuy ñaar ba ñet yow ya len jur ya len indi ci aduna ya len yar bañu mag tay ji ki amna alal wala ki yalla baxé nako ki dess amu dara nga jël ki am yëkëti ka ca kaw ki am lepp lu mu wax rek moy dëgg ki am limu wax bu dul dëgg sax nga dëggal ko ki am lu mu def mo bax ki am lu mu wax nonu la ki nga xamné amu dara kenn dëgglu wuko kenn falé wuko yow yaay ji yow ci yaay ji lay ñëkke yow yaay ji dëgglu wuloko falé wuloko safo woko be lepp lo xamné ni daf koy wax sax budé dëgg sax yow doko xalaat doko falé lepp lu mu wax sof na la bolé ci nak diko sanni ay kaddu nang ko xana gisoo diw yow do tekki yow do bax diw momay indil saxu malo diw momay indil diwlin diw momay jox allowance diw momay yobu makka diw momay defal li diw momay defal lale top ko rek diko ngang diko wax ta sa benen dom ji nga xamne mo ngi ci keer gi yalla mu neewuko gan ta ndax am amana ene bi nga xamne mom la ki am ba li la defal li amana sax mom mo am ene bu upp ene ba nga xamne ki mom la am ndax nak li ci xol yi ken xamako xol yi yalla ko mom yalla xol yi borom yalla la gëna jégeñ sax boromam li ci xol yi yalla rek ko xam
amana ko ngay wax lam la ene tubarkal reyna waye nak yalla mi nga xamne moy bour law tay joxe joxuko ko mu jox ko ki nga xamne moy magam ci keer gi wala rakam waye nga dekké ko rek diko tisanto magam wala rakam diko wonné ko tekki wulo dara jël kele tek ca kaw kele itam don ko xamne ki ku ñak xel la ku ñak xalat la ku ñak gis aduna la ku ñak xam yalla la ndax su amone xel am xalat xam aduna gis yalla dina xamne li mu am du mom yalla la te li mu am aduna ci ko xawam li mu am dafa xamut la ko indi waye su xamone lu ko indi dina bot ki mbokal ndey rogant ki mbokal ndey di nga won sa ndey ne ko man ki la bokal ndax ma ki ma bok ak mom ndey ak bay ndax olof nyaay dafa ne mun nga mak sa ndey mun nga mak sa bay waye mun lo mak sa mak kon nak ma wolale man ma ki ño bok be ndey ak bay yow yaay nga togal place yaay ta bayima man ak suma rak gi ak suma rak gi wala suma mak gi ñu doon ben bok ndey ak bay li nga xamne mom la yalla soxla waye nga dem ba ci dom joju nga xamne dafa am sax ding ko bolek ay ñooñu nga xamne dañuy way nan ko ku mën sa ndeye tax ku mënul dara sa ndeye tax ñi nan ko sa ndeye ko liggey way yow sa ndey bam ko liggeye xana sa rak gi ci kër gi wala sa mak gi ci kër gi ta nga bokal mom ndey ak bay lutax bokul len liggey bi lutax mom na mel la nga mel meluko ta ngeen bokk ndey ak bay ñune yow sa ndeye ko liggey waye mom dal mom mu ngi ni tok amul dara ndeyum liggey ko ta ngeen bokk ndey fofu nañ len ko laccé wat suñ bop nañ len la jaat bu baax na ndey yi la jaat way wo fan la wara dem ndax ñaar ñu bokk ndey ak bay nga jël bolel ñu naan ndeyama ko liggey yow ki amul dara mom anamu luñuy wax ci mom delu wat dan ko ku mën sa ndeye tax ko mënul dara sa ndeye tax astaghfirullah ndey bu doon sagom domay am lepp ndey bu doon sagom domay mun lepp ndey bu doon sagom domay gën lepp tay nga nan ko ko mën dara sa ndeye tax ko mënul dara sa ndeye tax way ko tok ci borom te mënul dara fokk ne ndeyama tax tay bobu way ñaaw nga jël nak ki nga xamne mom nga bokal ndey ak bay ñu di la ko ir aré ci biir kër gi nga defé ne yow ya ci ne yëkëti say mbag ba ca kaw taxaw ñu nan la pesa nga sa bop xam nga sa poids kay bajantu ngay bajantu ay way bajantu bi da xana leeru la ne yalla moy kiko sop mu jox lako te sa yu ko nexe mu teggi ko jox ko sa morom yow yaaji nga jël say dom ci biir kër gi def len non yow yaaji nga jël sa dom ay dom ci biir kër gi def len duñu wax mu saf la neex la ndax ki dafa am kele amut nga bot ki am beddi ki am yow ndey war nga def lolu yow mi jur say dom war nga def lolu way yow ëlëg ak sibir bu kele amé noy def bo amé ëlëg ak sibir ta bon xol setut yalla do ko xamal dara do ko munal dara du la jëriñ dara boba nak ñi ca mbedd ma taxamuñ naka la démé dan né ndeyam la deug la ndey nu mu mel rek war nga ko top ndey nu mu wër rek war nga ko bayyi waye nañ leen bayyi wat xol yi nañ leen waye bayyi wat xel ci xol yi xol nañ ko bayyi wat xel xol lañ ci duggal ba mu metti lañ ci wax ba bori xoli borom dok lañ ci wax ba xoli borom dor di la méré ndax ëlëk mën nga ko réparer mën nga ko défar ndax mën nga défar lolu yow deug la yaay waye bo jëlé sa xoli dom ji tangal ko sonal ko jël xoli dom ji outalé ko ak ki nga xamné mo am be xolam jeex tak ndax su ëlëgé dina la mëna pardon yow yaay ji ñu bayyi xel yow mag ak rak mi tok ci biir kër nan buma déyé buma fa tax bu fa taxaw yow war nga bayyi xel lu bon lolu lu ñaaw lolu lu ñaawadi lolu war nga ko bayyi xel yow mi tay ji nga xamné ëlëg ak sibir da ngay teud dé so dé ñu jël la suli la yalla né la sa bammel bu ñu ñëwé di la é sa bammel say jëf lañuy xol sa jëf yoyu nga def jëf ja ca nekk ta gakkal ko moy jëf ji nga dogo ak ki nga bokal ndey ak bayyi dogo ak mom banan ko suma dé bu fa ñëw yow bayyi nga sa xel ci lolu yow koy dogontel ki nga xamné gënul ko gënul la yow bokk ndey bokk bayyi ana ko fi gën sa morom xana ëppalé waye gën mënu fe am te boma ëppalé itam bayyi xel ne yalla la neex waye bayyi xel ëlëk ndax dundugu sotégul lu neex xewna ci dundugu sotégul lu nekk amna ci nit bayyil xel ci sa bop bayyi xel ne mom lo sa bop bayyil xel ne bindu lo sa bop bayyi xel ne may lo sa bop gannaaw bu may lo sa bop kilay may bu ko neexé mu may la ko faaw kilay may bu ko neexé mu may la ko dokku ëlëk jox ko sa morom kon yow
am bi warut la taxa beew am bi warut la taxa yekati mag am bi warut la taxa xeb sa mag ji ci bir keer gi wala sadaka ji ci bir keer gi am bi warut ta nga xeb ko am bi yalla rek la sop waye amana sax yow ki mo la upp fu la fouf mo la upp fayda fouf mo la gëna bax fouf waye nak yow nga gën ko am tax nga xeb ko doko tuddu doko tass diko garowale ba taxaw nan buma deye bu fa taxaw yow de gogo gëna ñaaw de go xamne kéro buñu tok ci geew bi ñepp dañu nan mom de rakam ji daf daan timanté ak mom suuf mom de magam ji daf daan timanté ak mom suuf daanu ñu wax ñom ñaar dafa tikku wonté won ku nekk nan sa monom buma deye bu fa taxaw yow xam nga ni niw bobu mara di tal niw bu gatché la niw gatché la niw dafa am lu rafet ci deram niw dafa am lu rafet luma wara yobbu walé waye amna lu ñaaw bo xamné boko jëfé kéro bo tédé di niw ña tok ci dejj ba ñokoy waxtané malaaka yi romb fa jël ko yobbu walé ko ñew indi la ko ba sa bir bamél ta malaaka yi nak yalla leen gëna mëna mel won li nga xamné mo nga mel waye yoni na malaaka yi ci dejj bi né leen doxantul leen ma ci dejj bi déglul ma kaddu yi nga xamné mu ngi jëgé ci doom adama yi tok ci bëss ma jam bi nga xamné man ko teural yalla daf koy def malaaka yi nek ci bir dejj bi amu dar lu ñu dégg ci yow loolu lu ñaaw li ci gëna ñaaw moy lan da nga dogo ki nga bokal nday ak bay da nga dogo ak mom aduna ak allah ina nga ne aduna ak allah ina dama dogo ak yow lu ñaaw loolu suñ la koy indil sa bir bammel dina la indil lu reuy lu diis lu metti lo xamne li musiba naru lay la nañ len baye xel ne dé da fay bété gis nga dé da fay bété tay lay dé way suba lay dé wala dewen lay dé ken mënu ko wax kene mën ta wax ne tay lay dé wala suba wala dewen wala filé ak ñaari at wala filé ak ñetti at kon nak ci dundu gi nañ len jema def lu rafet ci dundu gi nañ len jema jubo ci dundu gi gannaaw bu dé bi xamuñ kañ la nañ len ko jema rafetal jema la jubok sa rak ma nga jubok sa mak jema la jubok say dekk ndor ndax dé da fay bét ndax limay wax ci tongo dafa haram yalla ko haramal du man du kenen yalla yalla bur bi mo haramal tongo tongo bi ci gëna bon nak moy ki nga bokal bir ngay tongo ak mom yow ni mala wax ki yak momo bokande ak bay comme yow gënul loko ci ndey gënul loko ci bay kon loko mëna jaay ba war ko saf yow war loko jaay dara yow boy jaay kañ dama ci mbedd ma nga set koy jaayantel way yow ki ci nga xamne yena bok ben bir ben geño loko jaay yena bok ndey bi yena bok bay bi yow ndey bi bu gëne bu baxé yena ko bok bu boné yena ko bok yow bay bi bu baxé yena ko bok bu boné yena ko bok kon kañ xamal loko jaayati waye rawati na ki nga xamne yena bok ben ndey ta bokul len bay am momi tamit gëna ko bay ndax su bayam bonon sa yaay du ko jël sa bayam bonon sa yaay du sey ak mom sa yaay sey nak sa bay ba am la ci yow ila mu gëna aduna bay ko fi wala nak yalla weddi sey mu dem am kenen na nga wor wor yalla na ni nga bokke ak mom ndey ta sey ndey bax nonu la sa bay baxé waye momi tam non la bayam baxé ndax su bayam bonon sa yaay du ko jël ndax xana sa yaay xamatu bon ba diko def kon na la worne kon amul fenn foko gëné amul fenn foko gëné gën loko ci ben bor ndax yi lañu wax gën way la nit di gënanté mu ngi ci yalla suñ borom bi way na comme fi lañu tibé gën motax mané nak fi lañu xamut lanay kanay gën way la gën yalla di wax gën mu ngi ci yalla suñ borom bi gën kañ moy rafet xol gën kañ moy gëna gëm yalla gën kañ moy gëna jégañ aljana kokoy gënanté fofu la gënanté nekké way ci ëppalanté rek nga fogné ya gën nit ki dédét wala ila yow su fekke ne yow da ngeen bokk bay rek ta bokku len day way sa ndey gënul ndeyam ndax su fekke ne sa bay dafa seyo nak sa ndey ba sey bobu yalla weddi wala ila sa yaay genn aduna sa bay jeli kenen ah yow itam momit sa ndey gënul ndeyam ndax su ndeyam bonon sa bay du ko jël su ndeyam don kenen sa bay du ko jël ndax sa bay xamna lu bax ba mu tanne sa ndey mu gën yalla weddi mba mu dem teda alakhirah mu jël kenen kon na la leer leer yalla ne momit tamit ndeyam bonna kon amul fenn foko gëné amul fenn foko gëné ëppalé nak mom du gën ëppalé nga ma dédé taxul nga gën ma ëppalé nga mom taxul nga gën ma gën yi kañ mu ci jikko yi waye ëppalé gi nak mom yalla ay sédalé yow la ko sédd duma ko wéddi ben yoon lila yalla sédd duma ko wéddi ndax yalla koy joxé dina ma neex lool yalla jox lako waye yow tamit na la neex neex lool nga xamné man yalla joxuma ni ma mel ni nga baye ma ni ma mel soma munuta jappale munulo ma dimbali baye ma ni ma mel way buma ci tongo buma ci indil histoire buma ci indil ay gar walé bu fogné yama upp fulla wala bu fogné yama upp fayda ba nga jogé la jog way nak outi am yalla la neex ba nga jogé rek dama jog fi dal na len leer yalla ne ku fi out am yalla la neex
ndax ba ñepp joggé ñepp jog ba nga joggé sa neeg rek la way joggé neegam nga sangu mu sangu nga solo mu solo nga neeki mu neeki nga ubi bunti kër mu ubi bunti kër nga ne tew dem outil la ngay outil momit mu aw na la dem outil la muy outil waye bo amé nak santal yalla suñ borom bi waye momit bu ñaké santé yalla suñ borom bi waye bu fogné nak sa fulak sa fayda mo la may ha nga fogné yow sa fulak sa fayda motax nga am mom ñaka fayda motax amut dedet su fekkene won ko xey rek outil am ah ma sha Allah kon mu neex waye nak bur law non la ko defé néna man émalé wuma barami kon duma émalé wursaki wursak mako yoré diko sédalé numa neex la koy sédalé té kuma neex la koy séd amana sax kima koy jox defalut mara amana kima ko xagn moma gëna jaamu waye man lolou ma saf lolou ma sop pour ma def ko ma xam li tax ma def ko li tax mu def ko mom moko xam amna lum la xagn nak waye amna lum ma may té yalla xagnut ken la yalla xagnut ñepp la yalla may gis nga buñu bayé xel ñun ñeppay gëreem yalla buñu bayé xel ñun ñeppay doylu buñu bayé xel ñun ñeppay fonkanté amul ken ko xamné ki yalla mayu la amna lula yalla may waye amna luma yalla may bu la yalla mayé alal ba nga fess del man amna luma yalla may lo xamné fumay wax ñepp degluma amna luma yalla may lo xamné li fuma taxaw ñepp sopama waye amna luma yalla may lo xamné amuma dara waye luma wuti am ko fuma fegg ñu ubbima yalla mom non lay defé da fay may ñi xagn ñi waye yow lila yalla may lekkal ba sour yalla la ko may man mi bokk ak yow yalla mayuma so mu wonta dimbali munulo ma sutural munulo ma jamal nga bayima ak yalla nga bayima ak yalla waye suñu yaay bi di suñu yaay nako leer yalla ne mom moma jur mo la jur buñu gënaat le nak mom mo xam mom mi gën di gënaat le mom mi jur be pare di gënaat le mom mo xam mo ñu jur de man de mom lañ wax ne moma jur yewit mom lañ wax ne mo la jur bu fekkene nak sa am ama tax mu gënaat le lak man ba tax mu beddima sané ma fele man jaruma dara man bokuma ci dara man dañuy dogal ba paré wax ma man kèn duma bolé ci kay len dogal dañuy dogal ba wax ma su soté ñu sok ma wax nañ may waxé sax wax ñu nakari la wa nañ makoy jotalé sax neexut ba tay gëmu len yalla motax ngeen def lolu waye man ma gëm yalla xamné yalla moko neex mu defal ma ni mu non na ma def nenen waye ko ma ngi fi and ak nit ñi ma ngi sante yalla bu baax ma ngi sante yalla bu baaxa baax ben ci ndey yi ben nak ci ndey yi nga xamné ñoy indi jaxaso yi ci biir kër yi ñaar nak ci ñun ni neen ñun mag ak rakay yow ki sa mag la mba sa rakka la mag yow dañ bokk ndey ak bay waye yow la yalla jox na and ak yow ci lila yalla jox na la jappalé ci lila yalla jox na la sante ci lila yalla jox nama neex lila ko yalla joxé waye yalla jox na lako man awmako dama lay soxaré dama lay iñané tek le bout rek iñané la ndax li nga xamné man amna ko ci kër gi té yow amuloko sa mag ji wala sa rakka ji ci biir kër gi amna ko yow amuloko bayyi wu lo xel né yalla ko ko jox nga jël rek def ko ennemi ci biir kër gi yow ya indi ennemi dé yow mi nga xamné amulo yow ya indi ennemi ci biir kër gi jël ko rek soxoré ko iñané ko mom sa bëgg na doon ak yow ben bëgg na nek ak yow ben bëgg na la dimbali waye yow nga jël sa xol bi lendeumal ko kris yow ya dor di wax ne daf la bañ yow ya di wax dor di wax ne daf lay pougéré alalam dedet fekk du mom yow la yow ya indi iñan yow ya indi soxor lo iñané sa mak wala saraka ji ci kër gi ta am lo koy soxoré saraka ji ci biir kër gi sa mak gi ci biir kër gi nga bok ak mom ndey ak bay lutax nga diko iñané lutax nga diko soxoré limu am dama koy bok bok lek ko ak yow man suma mak nga suma rak nga am nga man amuma damay xey suma ñaan la luma soxla dama lay wax suma soxla damay jël suma bop boole ko ak sa bop ta xamne mak yow bok li nga am suma boss la dama ci am wal man may sa mak wala may sa rak ño bok ndey ak bay wala ño bok bay yow la yalla may man yalla mayuma damay and ak yow ci lila yalla may loy def ma top ci and ak yow boy teural ma teuralante ak yow duma la yakal duma la yakal damay wax ci yow lu bax di defante ak yow lu bax te suma soxla ñew ci yow nga may ma yewi tamit nga may ko ndax mom moy sama wala moy sarka way amut way amna ño xamni ñi ken jeppi wu len ño jax ñu bañ jeppi len ken bañu len ño indi mañal ndax lan iñané nit ci limu am nga iñané ko ko te yow jambur sax waro loko iñané waxuma la ki nga xamne yena bokk ndey ak bay ma ngeen bokk ndey wala ngeen bokk bay iñané jambur sax waru la
yow nit kuy dem am alalam waruloko iñane gis nga koku lam am may ko bopam yalla ko ko may bayileen xol nit ñi xol leen yalla mi maye soy mere mayel merel yalla waaw soy mere nit ci am amam wala niko yalla def merel yalla mi ko ko def way bul mere nit ki waxna la le nit ki mayul bopam su don ku ne yaay may sa bop kenn du uppale sa bop billahi ku ne bëgg nga lu baax ku ne bëgg nga dara su fekkene won ku nek yaay may sa bop wallahi kenn du uppale bop kenn na du uppale kenn waye bur law bur bi koku moy kikoy def ta saf nako mu def ko ki kon andal ak mom andal ak mom te gem yalla gem yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ta xamne yalla su pare dina la jox yalla may na la kagn yaangi dem ak sa xel yaangi dem ak sa sago yaangi dug fu la neex yaangi wax ku la neex yalla may na la yaangi am pout di lek besour yalla may na la kon ku nek amna kula yalla yalla amna lum la may nga and ak sama ji wala saraka ji nga xamne dafa am sama ak saraka ji nga xamne yalla daf ko may andal ak mom andal ak mom bul xol ne daf lay xol amut lum la xole geñut la ci ben bor yena bok ndey yena bok bay la xasul ci ginaawam bala jambour ye ñew di la xasu ci ginaawam mu leen yeen jox alalam yow mi bok ak mom la xasul ci ginaawam billahi kenn du lako xasse wala ku lako xasse xamut lu mu wara wax ku la xasse ne dafa top magam ji wala dafa top rakam ji magam ji dafa am mu top ko wala rakam ji dafa am mu top ko di ci boru ci ginaawam koku xamut lu muy wax koku bu ko deglu bu ko faale koku na uti mag ju am wala rak ju am mu top ci ginaawam ma mu set nu muy def way yow lila war moy top sa ginaaw mag top sa ginaaw rak and ak mom lu muy def nga nas ci ak mom tay yaay nañu jur domi waye nañu bayyi domi ñu nek ben nañu bayyi domi ñu and ndor nañu bayyi domi ci seeni wursak nañu émalé domi nañu xamné ya jur ki jur kele ki su amé kele amut bot leen ñom ñep ta yow yaay waxal ki am ne ko dimbalel ki amut yow yaay waxal ki am doole ne ko jappalel ki amut doole yow yaay wonal ki am ne ko fi gënul lo fi ken yalla la may waye gënul lo fi ken ndax ma la jur ma jur ñi yow yaay won ko dom ci bu baaxa baax mu xam ko ba tax du am bi jeen bu mu mbeke ci bir kër gi yow won ko ko yow yaay dimbalil domi ta xamne yaay war nga ñaan yalla dem bayyi fi domi way ñaanulo yalla domi dem bayyi la fi gannaaw bu yow da nga ñaan dem bayyi fi domi topato len ci topato bu rafet ci sa kanam ndax bo deme rafet ga gëna yok bo lel domi ci sa kanam ndax bo deme ñu bëgg na doon ben won len yoon ci sa kanam ndax bo deme ñu top yoon won len na mak top rak na rak top mak ndax bu ëllëgé bo démé rak top mak wonal mak ne ko yërmal rak ndax bu ëllëgé bo démé mak mëna yërem rak wonal ne ko yéna bok ndey ak bay kenn gënul sa morom ba bu ëllëgé kenn du fokk na ya gën sa morom yow yaay émalel doomi yow yaay wonal doomi ne ñom ben lañ ki am alal na la jox nga gëreem ko ta ñaanal ki amut ki am alal na la jox ta ne ko joxal sa rak wala sa mak ndax amut ki am na la jox way won ko ne ko dal gënu fi kenn nonu la yaay di def yaay do jël ay dom di len gënalé ndax bo len gënalé ba sen xol yi féwalo bu ëlëgé bo démé ciow dina bari sa ginnaw bu ëlëgé bo démé hiro ngaro dina bari sa ginnaw bu ëlëgé bo démé ding fi bayyi sa tour yow rafetalal sa kanam bu ëlëgé bu ñaawé ñu xamné yaay bam fi né rafeton na waye dal yaay fexel ba buñ wax né digënté bu ñaaw bi ci dom yi yaay ko waral yaay bu nangul lolu yaay bañal lolu yaay bolel dom yi ñuy ben waye yow mi nga xamne yaay rak yow mi nga xamne yaay mak na la leer leer yalla ne yow ya ki ben ngeen jappalel sa rak bo amé jappalel sa mak bo amé dimbalel sa rak bo amé dimbalel sa mak bo amé suturalal sa rak bo amé suturalal sa mak bo amé nebbalal sa rak jikom ju bon so amé nebbalal sa mak jikom ju bon so amé nañu nebbalante jikko yi ta xamne dal ku ne ak ne la yalla bindé sa mak amna jikko ju ñaaw o ko ci bir neeg ngeen waxtaan saraka amna jikko ju ñaaw o ko ci bir neeg ngeen waxtaan way yow rak deglul sa mak mu wax ak yow mom dula meuna bañ mok lu bax rek la bëgg ci yow yow mak ak loko mak mak deglul saraka mu wax ak yow ndax nit tuti na way am xel nit tuti na way xelam yaatu te bëggalut la dara lu bon ndax yeena bok ndey ak bay yow ki nga bokal ndey ak bay suñ ko xasse ci mbedd mi dina la naxari buñ ko waxe lu bon ci mbedd mi dina la naxari kon yeen mi ci seen biir na ngeen defalante ci seen biir deggo ci seen biir jappalante ci seen biir bay sax duma ko ci boole ndax bay tuti na lu muy def lolu li ci ëpp yëpp ñun ndey ñokoy def
li ci ëpp yépp ñu ni neen ñokoy def ci biir kër yi nañ ci bayyi wonte xel nañ ci bayyi wonte xel rafetal aduna dafa bax ay njabot dang leen di bolé njabot dal da ngay jema ba ñepp xamné jëm nga bu ba démé nak ba baxut ñepp xamné yow jëmon nga waye nak tubarkala ni la ko yalla tuddé ndax yalla mom lu né am nako lu né yalla am nako ta aduna lu né fi né aduna lu baxang fi aduna lu bonang fi ñi am lu bax yalla leen ko may ñi am lu boni teeralé ko seen bop way loolu lañ leen sédd kon suko défé ñi am lu bax di dimbali ñi am lu bon di dégglu ñi nga xamné ñu ngi leena wax lu bax ñuy jubontiko ndax aduna dal lu bax rek mo fi xaj lu bon xajul ci aduna nañ leen jappanté nañ leen suturanté nañ leen dimbalanté mak yek rak yi nañ leen jubo leen joxanté leen loxo ma ngi ñaan ci programme bi ma tok di wax ak yeen ma ngi koy ñaan ci daraaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi koy ñaan yalla suñ borom bi ma ngi ñaan képp ku nekk na nga jël sa loxo ne ko jabb ci sa loxo mak wala jabb ci sa loxo rak ne ko bal ma ak mu ne la bal na la ak te mu dugg ci seen xol ngeen balanté ak ndax xawma ban ak ngeen fi wara jappanté ba tax ngeen do len balanté xawma ban ñaaw ngeen fi wara amanté yeen ma bokk ndey ak bay ba tax ngeen yeen ko yobbu be alakhirah xawma ban jëf ngeen fi wara amanté ba tax mu metti ba nga ne yeen ko yobbu ba alakhirah ay alakhirah buñ ko fay fajj dina metti te bobu dina fekk wessna bala bobu nak def len ko fi ci aduna bi joxol sa rak lox ne ko bal ma ak joxol sa mak rak ne ko bal ma ak jox ko loxo ne ko bal ma ak mak balalal rak ji rak balalal mak yaay gennal ci digeunte ñaari dom sa ñaari domi ya boy denal ci sa digeunte ñaari domi ta xamne sa ñaari dom yi ño fi nok nek euleuk ak seen njabot yow xana xamul lo li ngay def ya boy yow yaay xamul lo li ngay def yow bo jele mak ak rak feewale len yow ndey ji nga jël mak ak rak feewale len ba euleuk ak sibir ñu feewalo seen dom yoyu di dem di feewalo xana xamul lo seen njabot gi dañu feewalo dom yi suñ juddo fekk seen yaay jubo wuñu ñoomi duñu jubo ak seeni tante te duñu jubo ak seeni rakk yi nga xamne seen ñaari yaay bokkandey wala ño bokkandey ak bay ñak jubo joju di dem mu doon iñaanante ci biir family mu doon soxorante ci biir family way yow family lool dafa xaj family loolu xaju fa yow family lool dafa xajut way yow xana xamulone sa biir kër gi so fi defut jam keneen benen kër daf lay daw yow bala nga dem langi kër jambour difa def jamm ta defo jamm sa keur keur gogou ngay def jamm buñu amé xel xamné yow sa jamm ji du jammi xol du jamm bi dugg ci xol ndax éné wala ko seen wa keur bariko def ci keur jambour bayi len xel so len jubo wut njabor gi duñ jubo ta da fay law di dem famuy dem sorina ta neexut yalla suñ borom bi nañ len jëm di def lu neex yalla nañ len jubo ta yalla tax mané ay nit suñu dekké du ñaka ñu ñaasante bëss du ñak bëss mu am lu xew seen digënté man damay wax né nañ xulo nañ xex sax bu ci waré suma né ñak mo gën waye bu mu ta ñak nañ jullo nañ xex té buñu xulo nañu waxanté lu em buñu xulo nañu baña xassanté buñu xulo nañu baña ag ci yenn yi ndax jubo da fay metti ëlëk nañu xulo dafa am lu xew légui ñëw na ci suñu digënté su yobu ñu xulo waye buñu paré nañ jubo nañu jubo nañ jël xulo ba xamné sétani dugoon na fi sétani da fi ñëwoon yalla ko may dole lele mu dugg ci keur yi setan yalla ko may dole lele mu dugg ci njabot gi yalla ko may dole lele mu dugg ci family bi waye su duggé ba paré dañ leen ko wone ñun ñi yalla lañu andal mu na loñu dara fex nga ba ñaasante waye bi lay do ko gisati légui lañu jubo mank sama waker ngeen jubo joxante lox mu genn ci yeen ta ngeen set fa setan ba joggé won ba ñew ngeen fexé ba dakh fofu lima joté ak nit ki bo xulok mom damay fexé bu suba duma joté ak mom lolou dama la wax li mu naxalé la bañ xulo way bu suba buma la ko wax deug deug nak doy war na togn kay mu ngi ci buma waxati sa bakken bu guddubi bugumako ngari ma sa bakken bu guddubi bama xulo ak yow xex ak yow ñu ñew atéñu ñu jubo su ëllëgé dootuma la waxati sa bakken bu gudduna way sa bakken la do tuddati guddunaam gattna yaatunaam tutina dootuma ko waxati man kay ndamay jall ci beut bi sen ndax beut bi dina la naqari ba sax ma baña wax su la beut bi naqade ma bayeti beut bi nit ku nek am nga lula neex ak lula naqari li bugumako buma ko def lolu dara neeku ci bugumako dal buma ko defati te li la naqari ci nit ki demal ba ci mom nga wax ko yow itamit bu ñewé ba ci yow wax la ko na nga fexé ba bayyi lolu bugu ko defati mu jeex tak ñu nek ben jubo and ndor nek ben jubo wursa ci ubeku jubo njabot ci jubo suñu seut setat jubo ñu nek ben suñu yaay kontane
ndegam yaay ju bax la te fokk na ne ñep yaay yu bax lañ fokk na ne yaay yep yaay yu bax lañ lélé alal lañuy jital rek waye ñun ñep bëgg doomi waye lélé alal jital la nak ba ndeysaan nga faté ki amut waye nañ ci bayyi xel ku ñak da fay téla gis bopam ku amut da fay téla yek bopam nañ ci soralé gis nga ki amut suñ mosé bala ñu dogal sax mom lañuy o ne ko fogulone buñ defé ni def na lé ki amut dañ koy o soralé ko ci njabot gi nañu mos ci bir kër yi nañ sét ki nga xamné yalla mu néwuko gan amut buñu paré def dara nañ ko ñëk o ne ko yow lo xalaat ci li li fogulone naka nga fogné mom lañ ko wara doxalé mu joxé xalaatam joxé xélam bu ñoo jëndi nga o ko ne ko kay jël xaaliss bi li ak li lo ci bëgg jënd rek jënd ko ci lu war rek def ko ci ki amut nañ koy soralé ci kër gi da fay téla gis bopam da fay téla yek bopam ndax ñaka dafa metti te suñ lay jëndé ko am da ngay gis sa bop nañuy soralé njabot gi te xamné ki am ñoko jur ki ñak ñoko jur kon nañ leen bolé ñuy ben nañ leen bolé ñuy ben am saxut ñak saxut waye am saxut so bayyi xel ki ñak mëna am ëlëk waye ki am mëna ñak ëlëk nañ ci bayyi xel gis nañ ko fi ba son gis nañ fi ko xamné dafa am bëddu jeex bañu né du jeex mu xey suba yarutul dara nga gis ci ko xamne dafa ñak bekkene bolé wuko mu xey su fa am fu ni gañ yalla limu bindé dafa bari yalla bindé na koy am be faw waye bindé na koy ñak be faw bindé na koy am be waxtu sangam gis na bindé na koy ñak ba waxtu sangam lool yépp gis nañ ko fi kon dañu wara yew dara waratu ñoo jaaxal lu nekk gis nañ ko ci aduna ñun rek mën nañu yar suñu bop kene waratu ñoo yar gis nañ lu ne ci loolu ngay jàngé ba xam naka nga wara doxalé sa kër ëlëk te xamne ñoo jur njabot gi yow mag bu tongo sarak waye rak bu tongo samak yow mak li nga am bokk ko sarak rak ji li nga am bokk ko samak dafa neex bokk ci bir keur ni mu nexe yow bala ngay maye ci biti mayel ci bir mayel ci biti dem maye ci biti ñep dila tag may ko ñi ci bir waye yore ko yobbu ko ca mbeddama ñep naan ya bax te ñi ci bir keur gi mosuñ dara amuñ dara lolu itam neexalut xol bo duggé ci keur gi tax seen xol neex ci yow nañ jema setar yef yi nañ xol yef yi waxna len ba nga joggé sa suba la sa morom ew bayi len xel na ba nga ewo rek sa morom dafa ew ba nga ewo rek dama ew nga sangu ma sangu nga sol mbubu ma sol mbubu ya ngay sol mbubu sa keur ma ngay sol mbubu sama keur nga ndeki sa keur ma ndeki suma keur nga ubbi sa bunti keur ma ubbi suma bunti keur lo xew da ngay outi man damay outi waye nak ba nga amé yow du sa fulak sa fayda yalla la neex waye man bama ñakke yit nekul ne dama ñakk fayda waye yalla la neex bu ma tiyé ñakk fayda yow may lo sa bop yalla lay may kon ku fi am rek nga xamné yalla la may ñu and nek ben and jubo and deggo njabot gi nañ len jubo yow yaay ji ci kër gi fexel ba sa njabot jubo ndax ëlëk su ëlëgé bu kër gi di tak duñ ne yaaya tax fekk yaang ci alakhirah teud sa bamél wara neex ñu war la ñaanal ay ikhlas nga jël njabot gi boole len ñu toyanté bop ba duñu tal di la ñaanal ikhlas bay ci xel bay sa xel yaay bo amut loy jox sa doomit neexal len nekkal ñom ak ben bugantel ak ñom jappantel ak ñom del waxtaan ak say doom ëlëg ak sibir fa nga teud sa alakhirah doom ji nga seddal xolam rek moy mëna tok ci bir basangam tek basangam dila su defal ay ikhlas ta dang ko soxla feele ci alakhirah waye njabot gi boolen boole mëna tuñu gis dara loolu di toñante bop mëna ñu gis dara loolu di xassante di xulo naka lañ lay talale ñaanal duñ la tala ñaanal soralel ëlëg ëlëg dafa am te ëlëg dafa am te ëlëg deug la nang ko soralé boko soralé dara dula jaaxal dara dula jaaxal jere ngeen jëf ci deglu bi ni makoy waxé rek de len ñoo deglo xel rek te bañ ñoo deglo xol man dama wax ne man ma gëna yees ñep ma sha Allah loolu yalla dogal baxuma ben yoon waye akama bëgg ku bax man dama bëgg ku bax man baxuma man duma def lu bax waye bëgg na ku bax te bëgg na kay dukoy def lu bax ndax def lu bax mo neex yalla ta bax mo neex yalla buma sañon damay bax buma sañon damay don kuy def lu bax waye suma ko melut nit bëgg na ngeen mel ko waxna ne na bon na ñepp bon lolu ñak xel la kon ni la ni la bëgg ngeen mel nu neex yalla la bëgg ngeen mel ngeen jubo la bëgg ngeen nek ben la bëgg ngeen xamne wursak yu yalla koy joxe la bëgg ngeen andalo di dimbalante mo neex ngeen suturante ngeen mayante teranga ngeen mayante cieur mayante len cieur bul xeb sa morom bu ko xeb nit soko xebe rek jot ci kom bu ko xeb ben yon bu ko xeb soko xebe rek di nga lal xolam ken du xeb dom adam bu ne amna njeriñ bu am ku ne amna njeriñ bo xam bala nga koy xam sa nit genn aduna su kerew ge ngay tok ba yag nga ni deun ne ay way diw sangam bu fi nekkon bu fi nekkon nangam gi wala nangam gele dina mako defale ni wala nangam ak nangam ku nek am nga njeriñ ma ngi ñaan yalla suñu bur bi yalla suñu bur bu baax bi yalla nañu may jubo ak deggo yaay yalla nañu yalla may xol
buñu xamé né suñ doom ji am ci kër gi yalla rek la waye gënul kenn ci ñi ñu xamné ñun ñoo jul ñëpp melni yalla bolé ci daraaje rasulullah sallallahu alaihi wasallam waxtaan wi nak ñu ko amon ci li ci biir di leen waxtaanal rek waxtaan wo xamné dal bëgg nañ mu duggal seen xol te bëgg nañ su duggé seen xolit ngeen jëf ci wa ngeen jéma sét rek ci waxtaan wi lo xamné li dal deug deug nek na lo xamné dina leen jappalé dina leen dimbali ngeen jëm ko def jubo leen nek leen ben bu leen xébanté bu leen ñaananté bu leen soxoranté ku nek na nga dimbali sa morom ku nek la nga am dimbali ci sa morom yalla mi lay jox daf lay yok te yalla da fay contane ci yow te doom adama bu ne war nga bëgg yalla di contane ci yow kon yalla nañu yalla contane ci ñun yalla nañu yalla xir ci def lu bax luy bekk lo ya rabbi ya zal jalalul kiram jere ngeen jëf mbokki gam yeen li ci biir la woon ci waxtaan ak yeen rek ci yaay ak doom mag ak rak ci ñak jubo ci kër ak contribution bi nga xamne yaay dina ko ci am ak bi nga xamne nit akoy am ci biir kër gi rek soxor wala iñaan yoyep lañ doon waxtane yoyep mën na ci baña am yaay ji dal na xamne rek ñepp ben lañ ci mom waye mag yi na xamne rak ji dafa amut motax waye gënu ko rak ji na xamne mag yi dafa amul waye gënu ko su ko fe ñu nek ben ñu dakh setané suñ biir bul nangu kenn ñew dila wax ci sa mag dara wala ci sa rak dara nit bu mu joggé ci Allah ba ñew ci sa biir kër nan la sa rak ji li wala sa mag ji li bu ko nangu bañal bul ut kenn koy xamne ki dang koy duggal sa digënté sa mag wala sa digënté sa rak na fex yi tok leen seen kër bayi leen nit ñi bayi leen nit ñi bayi leen nit ñi way leen ñu dund comme yeen na fex rek mo doon seen mi ci yalla leen ci yalla gene yalla leen ci yalla gene way bay leen jambour yi bay leen keur jambour yi bay leen family yi bay leen nit ñi ut leen non leen liggey ta bay nit ñi ñu nek ben bay leen jaxase bi bay leen digeunte bo leen fek tour ca kané bay leen ko bay leen jaxase bay leen nit ñi ci bop seen bop ngir yalla ak yoonent bi jere ngeen jëf rewi gambia ma ngi leen di ñaanal ku luxum yalla na yalla defal leen jamm yalla yalla yok sen sutura yok sen teranga yalla mi may yalla may ñep kep ku am yalla nga yok ku ñak yalla nga am ñu jubo wut yalla nañ jubo ñu nekul ben yalla nañ mek nek ben ñi am jikeer yalla nañ am jikeer sen jikeer yalla nañ len sen jikeer yi jeriñ ñi amul jikeer yalla nañ len yalla may jikeer ñi am jabar yu bax ñi amul jabar am jabar ma ngi len di ñaanal da yazal jilawul kitab yalla nañ len defal jamm ci daraaje yenen tibbu tet bi sallallahu alaihi wasallam li lañ len amalon ci programme li ci biir ba samedi bi di ñew li ci biir di programme buñu leen indil ci Gambia Radio and Television Services li ci biir di programme bo xamne moy génné lépp ci biir dama wax né li neub ak li fé ñepp lañuy wone te ngeen dem tan xel nga bëgg ko lako fajal ñëwul fi dama wax né dinañ sét seen xol li fay xatan ñu wakal leen ko ñu leen ko wakalé sét ko faj ko sét li nga xamne moy jafé jafé bi ñu ag ba ci biir défal ko ba mu rafet li ci biir dé leen koy sétane samedi bu nek fukki waxto ak ben ci suba li ci biir lepp nga ci biir li ci biir outil li ci biir set li ci biir genné li ci biir